moo tax ma jàpp ne bandi yii di taxawaalu di foowee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot na sëkk ay pexe ci moom taxaw ci digg pénc mi wax ci yonent lu la neex dagg ay saaga tudd alquran wax ci lu la neex ba pare na maa tey sama dallu sëriñ moo gën seen alquran ci foofu njaay yu coowo coow ba bàyyi mu defaat beneen vidéo ne coow ngeen ba bàyyi maa ngi koy dolliwaat maa ko wax tey laa gën a wax la ma waxoon waxaat ci lu yéeme sax ba jégg yonent bi sax ne léegi nag man ca yàlla sax laa jëm ba léegi mi ngi doxee ay soxlaam ba pare tëkku yàlla nag ne maa ngi xaar yawmal xiyaam sama wax ji mu ne du ko réglé loolu reewande la du leneen reewande la parce que ki koy def du dof de du ko def ab sëriñ sañul wax ne xasiida sëriñ sàngam sama dallu sëriñ moo gën xasiida yi Cheikhul Hadj Malick bu ko waxoon du yenn bu ne woon sama dallu sëriñ moo gën xasiidaay sëriñ Touba du yenn bu ne woon sama dallu sëriñ moo gën xasiidaay Cheikhu Tidiane du yenn kon moom xam ne fi muy visé xam ne fi muy dóor te dara du ko ci fekk xam ne fi muy xam ne bu ko dóoree nag du baax ci moom loolu dof-dof du la loolu yar dong nga koy réglé yar kese moo koy réglé du leneen te loolu l'islam da ko réglé ñii saaga alxuraan wala ñu fowe ko wala ñu xotti xorma yonent l'islam dafa teg ci ñoom sanction yar yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax yow mu ma gis benn mbokk publier ko ba pare dem di ma mentionné naan ma lu ngeen di xaar ci lii yéen lu ngeen ciy xaar li nga wax mel ni yow doo jullit kii lu ngeen ciy xaar du ngeen ko porter plainte yéen yow tribunal yi yaatu yi kum neex nga bind sa plainte yow nga ne da ngay xaar ay nit yu lay plaintel yow ku la saagaal yow sa yonente yow xam nga ne gëmoo ko gooku nit ki di retiré woo ba jàpp ne diine ji daa am ñu ko moom ba yow luñ ci def sa yoon nekku ci na ko oustaz yeeg imam yi lijjanti loolu problème la donte man sax plainte yi léegi dama cee d'accordul dama jàpp ne lu soof la nit ku def dara ci diine ñu naan plainte leen ko pour lan ñu koy plainte lu tax procureur mënul autosaisir jàpp ko pour lan kii nu jàpp ni bërki dem 1 mois avant la taxaw saaga yonent saaga alquran saaga yàlla wax lu ko neex dara fekku ko ci waaw mais comme ak réew ni balaa mët ñu jaawale kook ndof mu yegg nag léegi ci président ne président sax laay wax daggal kaw saaga premier ministre laay wax daggal kaw saaga matul 12 heures de temps ñu jëli ko kon xam nga ñu ngi dégg nit ñi di wax léegi looy plainte te montant loolu texte yi dañ ko tere loolu ñuy def noonu taxaw ci pénc moo xam ne ña fa nekk ñëpp yonent la ñu gëm nga xotti ormaam loolu mën naa tax yow ñu duma la te civil du fajal boppam loolu la ñuy wax lu tax boo fi saaga woon benn xalifa ñu jàpp la parce que dañuy jàpp ne yow sax loolu mooy sa sécurité parce que yow lii nga def nii mën na indi fitna gu rëy ci pénc mi procureur dafay autosaisir ñu téye la kon boo ko defee ci yonent même chose même loi la amul leneen waaye buñ ko waxee ci yonent tant que amul ñu plainte kenn du wax te buñ plainte bu plainte ba àndul ak pression kenn du ci wax parce que ñoom it xam nañ ne loolu soriwul mais bu ko defoon ci benn ci kilifa yi ñu xam moo xam président la moo xam ab sëriñ la ñu xam ne kii yow procureur boo yéexee jóg sax ñu ne la looy xaar doo xaar sax ku ne la jógal da ngay gaaw jóg parce que da ngay xam ne nit ñi lii lañ gëm li ñuy gëm foog ma aaral leen ko bis bu ñu leen wanee ne yàlla fii la toll ci ñun yenent fii la toll ci ñun ku ci duut baaraam ñu réglé ko mais foog ñu nangu nañ ñun dañoo am problème mooy li ñuy woote ci ngëm dafa soriwul moo tax du ñu commencé mukk te dénkuñu ko suñu bopp dénk ko mbokk jullit yépp ñu jéem a yegg ci dëgg ragal yàlla nga xam ne dara dootul rëy ci yow lu dul yàlla dara dootul màgg ci yow lu dul yàlla su boobaa moom ngay teg foo tegul dara ak lépp lu mu la fonkloo su ko defee yooyu ñu di ci bàyyi xel bu baax a baax caaxaankat yi commencé di fowee alxuraan jàpp naa ne même bu ci procureur waxul na ci nit ñu jógal seen bopp réglé ko loolu rek la gis nga am réew ñaar rek moo mën a nekk
da ngay wàcc yoon yoon teg la ci yoon wi wala yoon tegu la ci yoon nit ñi teg la ci yoon duma rek wallaay duma rek leen daal xam naa ko moom na koy defee këram mbaa mu di ko defee fu muy nekk moom kese waaye pinc mu ko defee am ñu am fayda nag laa wax ñu fa nekk balaa jóg ñu duma ko ak lu mu laaj nag waaw ak lu mu laaj parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam du ku ñuy fowe alquran ji nga xam ne ñun mooy suñu léppi àddina ak alaxira du lu ñuy fowe te moom rek nga sañ a fowe ci penc te doo ci am benn tiitaange da ngay dellu sa kër normal leneen lu dul moom boo ciy wax da ngay xam foo ci yem da ngay ut ay limite loolu nag man bala maa tuumaal ñooñu di ko wax damay njëkk ñu tuumaal suñu bopp d'abord foog ñu xam ne liñ woote li am na fu mu war a yegg ci ñun fu ëpp fii ñu ko bàyyi ba benn taxawaalukat du ñëw di fawee suñu alxuraan ji boo ko gëmul sa affaire la ku mu neex bul gëm alxuraan du force gëm yàlla du force gëm yonent bi du force kenn forcé wula ko mais amoo droit ŋàññi ko nag comme yow gëmoo ko maandu ci waaye gëwuma ko mais li ngeen gëm sax du dara li gën a suufi ci man moo ko gën loolu sëñ bi ñàkke orma la ñàkke teggin la saxaaba yi de masoon nañoo nama rey nit ngir xotti xorma yonti yàlla muhammad te yonent terewu leen ko dañ ne woon bu ñu koy gis dañ koy rey ndax fa mu yegg ci xotti xorma yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ni kii kenn mënatu ko baal parce que nag dëgg la dañ naan la sax yenn wax yu ñaaw yi du taqe dëgg la waaye dina taachal am na koo xam ni boo yàggee teg ci deram lu ñaaw mën na dem ba borom xel mu suufee wàññeeku ci moom pas-pasam loolu moo tax ñu bëgg ñu ormal yi nu gëm